jërë ngeen jëf mbokkeen tax na di baaxoo seetaan Sénégal web ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ñu ngi jàkkaarloog Khadim Sopp Naby doonub géwal doon responsable politique APR nekkee fi nga xam ne gox bi nga xam ne mooy Médina Sarr jàkkaarlu dend ak xayma yi nga xam ne mbooloo mu takk la fa am di jàppale nga xam ne mooy président Macky Sall tey moom la ñu invité tey ci plateau Sénégal web mu fas yéene waxtaan ak askan wi am message yoo xam ne fas yéene ko lancé tey kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar Serigne Khadim maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Ami maa ngi lay fay bu baax di la santit si invitation bi di am contentement ak mbégte si fi réew mi toll waaye di am lu ma si metti lool it li ma si mettit du lenn lu dul ma yàgg sonn si parti bi doon ndaw doonub géwal ni ma koy wax toujours bu ma neexoon ñi ma yàlla booleel lu nu ma terale ma yemale ko sama bopp waaye ma yàgg liggéey sama gox yàgg taxaw sama gox yàgg jàppale li wër sama gox te booba ak léegi mu mel ne dañu ma seetaan torop ma bëgg nag ñi nga xam ne danoo nekk si dëkk bi te liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ñor leen te liggéeyal yàlla rek ñor leen ak liggéeyal yonent bi dimbali jiwun ku ëpp baasu politique Khadim Sopp Naby fekki wunu ku ëpp baasu politique Khadim Sopp Naby ku ko ëpp mbooloo te man nit laa koo xamante si ne ku ma jàppale ma dem barigo laa ku ma puus ma dem waaye nag am naa mettit lool si lu teenu puus ma may gis ñuy dimbali ay nit danu ne président lañ bëgg mu am ndam fii li ma si def yow ba politique bi commencé léegi campagne bi est-ce que gis nga kenn ku la mën a wan vidéo yu mën a prouver comme man li ma prouver kenn du ko génn kenn du ko wan mais bu nu jël xaalis bi xaalis day jeex sunu Sénégal gi moo gën xaalis bi jukko yi moo gën nanu fexe ba sunu maam ya ak sunu baay la nu nekk woon ñu teg si sunu tànk man toujours loolu laay wax géwal li ko war mooy jubale mbokk gi ànd ak buur yi ànd ak sëriñ si di leen wax ju baax yar teggin takk sëy man foofu laa teg sama tànk mais ma tuxu si Touba si ay sañcaan yoo xam ne danoo am si man yaakaar te géwal dara jomb ko nag te gis nga député yeeg ministre yi jombul ku yàlla bind boo toogee naan géwal laa wala journaliste laa doo yegg fenn ndax gis nga ki si géejawaay si télé la nekkoon ambition ak gëm-gëmam moo ko teg si maire ba tey keneen noonu man ambition boobu laa am naa ambition bi liggéeyal Sëñ Tuubaa si dëkkam bii ba bu ëllëgee sama njaboot bu nekkee si dëkkub Sëñ Tuubaa bii ñu naan leen seen baay moo fi defal Sëñ Tuubaa lii. gis nañ ne sëñ Gallas Kaltoum mooy tête de liste départementale bi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ci àndal tey moom ndax seetsi na la wala taxawu na la wala sa mbooloo moom nga xam ne tey ñoo nekk ci quartier préféré yi laa mën a wax mooy nga xam ne xaw na génn biir Touba tuuti tey yan jafe-jafe ngeen di dund ba tax nga bëgg a yuuxu tey ne Benno Bokk Yaakaar dañ la war a jàppale pour nga mën a dimbale sa askan. Sëriñ Gallas Kaltoum seet siw ma ndam rek laa ko yéene nag ndax sëtub Sëñ Fàllu la te dëkkub Sëñ Tuubaa bi njabootu Sëñ Tuubaa bi bu ñu fi nekkee bu ñu ko defaree seen dëkkum maam lañ ko defar bu ñu ko yàqee seen dëkkum maam lañ yàq ñun danoo gàddaayi woon suñu dëkki maam dëkkal leen dëkkook ñoom takkook ñoom doon seeni taalibi te seen taalibi rek lan mën a doon mënunoo jéggi lu dul seen taalibi waaye nag ñoom war na ñoom mu yella bu ñu gisee ndaw lu toll ne Xaadim di seenub taalibi di prouver ay ambition am ay bëgg-bëgg am ay yéene ay mébéb si seen dëkku maam bii ñu ne xale bii ku am avenir la nan ko xëcc taf ko suñu bopp jàppale ko yéegal ko mais dañu ko def man nag loolu xaw ma lu tax xaw ma ñi nekk seen wet lay doon dama xamul dëndul gis li may liggéey te man li ma liggéey lu ne fàng la ba ñu ma topp si ginnaaw kenn waaye bi élection yi commencé ak léegi si benn fanu élection yi Sëriñ Abdoulaye Gaynde Fatma doomi Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moo yëkkati benn 200,000 jox ma jour ba mu ma ko joxe laa ko jëndee suuf ak xeer ku ne gis na ko tasaare ko sama gox te loolu lépp président Macky Sall laa ko Sëñ Tuubaa laa ko defal ndax fii lu fi nit def Sëñ Tuubaa nga ko defal waaye jamono yi lépp lu ñuy liggéey di activité am nañu yéene président eggale bi yéeneem ba li mu yéene Sëñ Muntaxaa yéene ko Sëñ Tuubaa mu yeggale ko mais gisuma kenn ku ma jàppale te pourtant moyen yi ñuy jël di ko jox ñu amul ñaari nit ñuy dikk di tànqal nit ñi di rangale ay oto di sol gasoil di tasaare xaalis bi jëriñul dara président li ko jëriñ mooy dugg si nit ñi
di jàppale nit ñi ab lal da nga koy lal balaa tëdd jot waaye doo bàyyi ban ne suba la mu ne këtt ne jonn ngay jug fu ne nga fay dugg boo amee li nga bëgg amoo ko dootuñ la gis dootuñ la dégg man na gox yi ma dëkke fa laa dëkk yàlla na yeex bu ma faatu woon fa lan may ñaanale sama njaboot fa la nuy dëkk kon lépp lu ma fay def rek yéene koo liggéeyal sëñ Tuubaa la su ma amee samay dërëm bokk ak ñoom bu ma amee samay fukk bokk ak ñoom ma yaakaar nag njaboot gi nga xamante si ne am nan branlon te mën a yegg si président ma bokk ak ñoom dëkk bi ñu gis ndaw lu mel nii te gis ñu lenn ndaw lu koy def si biir Touba war nañ ne ndaw lii nañ ko jàppale ndax kii am na bëgg-bëgg te ku ko jàppale mu dem. gis nañ ne Antoine mi ngi dugg si ci dëkk bi ndax dafa jotul sa message ndax gis nañ ne ñu bëri mi ngi leen di soutenir jamono yi ñu toll ci parti bi. ministre Antoine Diome moom yàlla def na si dégg-dégg ndax mbaax du sax waaye war nay frontière yàgg naa koo bëgg ngir màggal Touba yi am këram ma ngi héliport mu am fi kër ak njabootam di fi ne mu yàgg liggéeyal sëñ Touba ma yàgg koo digg si yu mel noonu kon buy jàppale président Macky Sall ba dugg si fii si Touba naan xoolal leen ma ñi jar a jàppale ñi mat a jàppale am na ñoo xam ne xam nanu ma te takkoon na noog moom te ñooñu war nañ koo jàllale sama message mu jàppale ma ndax maa ngi koy tàllal loxo te am naa yéene ku mel ne moom ak ku dul moom ànd ak moom liggéey surtout moom ndax liggéeyal sëñ Tuubaa ñor na ko yitteel na ko waaye nag amaana yàlla daa dogalugul man ak moom nu toog te maa ngi koy sàkku si ñoom bu ma amoon nag moom audience lu bari lu ko lëndëm si biir Touba lu ko lënt danaa ko yeggee dana ko xam fi mu war a teg tànkam ngir liggéeyal sëñ Tuubaa fu si bari si sancaan si gox yi si néew ju doole si ñi nga xam ne danoo gàddaay seeni dëkki bàyyi ak seeni dëkki maam ñëw si dëkku sëñ Tuubaa yi te ba léegi benn néegum ñax la nu am bu nu añee du nu reer bu nu reeree du nu ndékke te amul kenn ku leen yuuxul wala kenn ku leen jàppale bu ko yëgoon ma tàllal ko si loxo dana ma jàppale waaye ñi nga xam ne ñoo ma war a wan Antoine pourquoi doo xam da nga jàpp ne dañ la ko nëbb. non dañ ma koy nëbb doo xam barke yonent bi. ay ndax ci ban zone nga bokk wala yow da nga dem ak sa yëfi bopp daal. man sama yëfi bopp laa dem. dew ma si benn son bokk ma si benn son man daal taalibe sëñ Tuubaa laa bu nekk sama gox dugg si. jumaa nga fa raase ma. def naa fa sama lu bari. ba fii muy ne may wax ak yow sama kër miireeguma ko. ndax fukki junni yu ma am wala 20,000 yu ma am si ñi ma yàlla booleel bu ma demee ba war koo xalaata def si kër gi rek sama xel nekk si néegu yàlla bi sama xel nekk si daara yi nekk sama côté sama xel nekk si jigéen ñi nga xam ne am nañ si man yaakaar te may ndaw te ñuy gis may dem ak a dikk te ñu am sama yaakaar te bëgguma yaakaar jooju tas ma def ko si ñoom toog xaar yàlla xam ne yàlla jeexut waaye ministre Antoine maa ngi koy tàllal loxo di ko woo ngir man ak moom ñu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaw di santit du ma xalab kenn mbooleem ñi fi nekk xëy na yàlla daa dog ak lugul sama gisee ak ñoom waaye li may wax rek dëkk bii di Tuubaa moom bu nu bëggee président Macky Sall gañe fi force man Xaadim danan ma si boole force man Xaadim danan ma boole si système bi force man Xaadim moyen yii nuy joxe te joxuñu ko ku ma gën a yey li nuy joxe te nu dugal ko si dëkk bi joxuñu ko ku ma gën a yey te buñ ma si joxee danañ gis ne liggéey naa ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ma ñor. gis na ne yaa ngi dem ci ay café yaa ngi dem ci nit ñi yaa ngi def ay porte à porte xaalis bu foo ko jëlee. loolu lépp sama alale bopp ba fii may wax ak yow oto sax dama koy luye ba fii may wax ak yow sama loxo jotiwul sama ginnaaw waaye bu ma demee programme dikk am dara ñu am si man yaakaar ma dem tuur leen ko ku am soxla wax ma ku am ngénte wax ma. teb géwal rek la waaye am naa ambition bi yaakaar ne man war na maa mën a doon député man war na maa mën a doon ku ñuy tudd fii si biir Touba di liggéeyal Sëñ Touba di si sàkk ngërëmal Sëñ Touba waaye di si tàllal loxo nag képp ku ne da ngay liggéeyal Sëñ Touba. lan nga wax responsable politique yi ne ci département bi. ñu jàppale ma bu nu bëggee ndam kenn du fi gis ku mel ne Xaadim ak li si ginnaawam ngay gor ay tànkam wala nga koy sofantal wala ñu lay jàppali seeg moom. di la ko yàqal gis nga Cheikh Abdou Lahad moo daan wax ne maane fu mu ne moo ne tuxu te man Xaadim maane ku bëgg a dem laa la wax bëgg a am avenir politique da nga taxaw ak man. ban message ngay lancé président Macky Sall waxtu wi ñu cëraloon di si bari mi. président Macky Sall dama ko yërëm dama ko ñeewante
boo gisee mu jaral ma may jël sama alal di ko si def loolu rek la ndax président Macky Sall depuis 2012 ba mu gañee réew mi ak léegi Touba mësut koo prouver dara te toujours ma ngi fi def alalam te dara mësu see feeñ te asgor boo ko teralee yaa ko tëral waaye boo ko toroxalee yaa ko toxal teraanga gi muy jël di ko dugal biir Touba war nañ koo delloo njukkal waaye ana ñi ko war a delloo njukkal ñooñu xam nan ñi nu war a jàppale nan jàppale ñi nu war a jàppale bu nu jàppale ñi nu war a jàppale ñooñee jàppale président Macky Sall lu mu daan perte Touba dana ko gañe gis nga nit doo ko xeeb nit doo ko soofantal nit du bëgg a dem ngay gor ay tànkam te ñiy gor tànk yi yépp mënunoo prouver président Macky Sall dara benn électeur gañeelul président téléphone bu kase mënta gañeel président sama Sénégal bii ma yor nga xam ne bu ma lu ma si dugal àdduna bépp seetaan ko fii bu émission bi jeexee ba yàq mën naa ko yàq si téléphone bi xam ne kii xam na ne président bii fi nekk Sénégal waaye ki fi nekkal Sëñ Tuubaa teg ko fi mu ko teg jox ko wàccuwaay bi ko yàlla jox kuy taalibeem war nga ko delloo njukkal na nga koy delloo njukkal mooy xam ne sama sëriñ bii fi mu xool laa xool ki mu bëgg laa bëgg ki mu jàppale laa jàppale bu nu gisee ndaw loo xamante ne mel na ne Xaadim di dox si tànk yooyu dana ko war a jàppale nanu bàyyi caaxaan yi xaalis bi day jeex alal àdduna bi àdduna ñetti fan la weesu nañ démb ñoo ngi si tey suba am nettali la nanu yéenante jàmm yéenante teraanga du tee kenn ku si nekk la nga war a am da nga koy am fa nga war a yegg da nga fay yegg man daal ñëpp laay tàllal loxo di sant Sëñ Abdou Lahad Gaïndé Fatma ndax jàppale na ma mu tuuti mu bari loolu salaa tàmbalee waaye li si des lépp mboolem activité bu ngeen gis sama doole bopp la ndax xam ngeen 200 000 moom daanaka man sax bu ma ko añee mu jeex waaye yéeneem la di ko tàllal loxo nag si moom ak Sëñ Galas Kaltoom ñooy teddal si fii gis nga bu nu gañee Sénégal gépp a gañe waaye bu perte amaatee Touba ñoom ñaar rek a perte te bu boobaa dañ fee bokk ak seeni mbokk bokk fekk Seex Sëñ Tuubaa bokk fekk taalibe Sëñ Tuubaa te am na ni soppe ami noonu koo gis muy dem kon buñ bëggee seeni noonu bañ a ree nanu jàppale Xaadim sopp na bi li ma mën a waat Sëñ Tuubaa buñ jàppalee Xaadim sopp na bi dana jox victoire le 31 président Macky Sall fii. ñu ngi lay sant baax di la gërëm. jërëjëf ami kontaan naa sama xol sedd na yàlla nu yàlla defal jàmm man nag taxawlu naa ami ndax la ma yoroon jeex na 6 jours moo si des juróom-benn fan yi si des nag bu ma amul moyen du ma liggéey damay dellu sama yitte dellu sama ngéwal toog di leen seetaan ba xam. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw.